bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam. bismillahi rahmaani rahim. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission axiru zaman dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di nuyoo ko ziyaar ñi seetaan ñëpp di leen ñaanal jàmm wér sutura borom bi tabaraka wa taala boole nu ko defal di ñaan yàlla musal nu ci seytaane di ko doorewaat niñ ko dooree woon ci sunu jataay bi weesu. audu billahi min asheytaani rajim audu billahi min asheytaani rajim audu billahi min asheytaani rajim yàlla na yàlla musal ci seytaane ndax li nuy waxataane ni yëpp pexem seytaane génnu ci yàlla nañu si yàlla musal. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal na nu ne nit dana xëy jamono dana ñëw joo xam ne nit dana xëy nekk jullit waaye buy gont nekk yéefar balaa jant bee soo mu nekk yéefar. waaw yusbixu muminan wa yamsi kaafiran. loolu nag li koy indi yàlla ñu si yàlla musal ndax àdduna bi lu fi waayam dajeeg yàlla ëllëg làqoo ngërmandeem perte nga ko. te phénomène yii di xew nii bokk na ci liy xañe ngërmande yàlla ba tax na waxtaane ko laaye biire sunu bopp la waaye laaye biire ñi nga xam ne nii xëy na bëgg te xamunu moo leen dugal ci ay phénomène coraniste ki yu kenn xamul. ñu ngi ñaanaat sunu borom mu boole nu ñun ñëpp musal nu ci seytaan yi. tey mbokk yi dañuy wëyal sunu waxtaan wi nu dooroon ci quraani yuun yi ñi ma tuddee association malfaiteurs yi nekk ci diine ji nga xam ne nii ci diine ji lañ nekk yor seen diine bopp. xam nga lu yéeme la nekk ci biir diine lislaam ba noppi yor sa diine bopp nee nga yaa ngi ci diine lislaam waaye booy waxtaan ci seeni mbir faaw nga leeral ñaar mooy yow say référence en tant que jullit bi nekk ci lislaam bokk la ñoom seen référence ñoom ñuy wax ne jullit lañ yu yor seen diine ci biir lislaam ndax jullit bi nekk ci biir lislaam di jëfandikoo njàngaleem lislaam référence am premièrement alquran la sunna la waaye daf ci boole waale waxu saxaaba yaag boroom xam-xam yaag ñay firi alquran ña koy leeral ñay firi xadis yonent bi ña koy leeral ña nga xam ne ci alquran ak xadis gisuñ ci yenn atte yi ñëw ci mujjug jamono nga xam ne du dañuy dem direct fekk atte bi ci alquranul karim. exemple jigéen sëy na ak borom këram amuñu doom am technique bu maye ñu mën a am lu nu jëlee ci ku góor ka def ko ci ku jigéen ka muy ëmb loolu luy àtteem pour nga gis aaye wala xadis bu la indil àtte bi nii direct du yomb. léegi borom xam-xam yi jamono jooju indee loolu ñu fekkee jamono jooju ñooy dellu ñu ballalu ci lan lañ mën a delloo lu jege lii lu niru lii lu tolloog lii ci alquran ak xadis wala fuqahaaw yi luñ ci wax. jullit bi nekk ci biir lislaam référence yi yëpp daf koy jël waaye kii moom ñëw ne man benn képp lay jëlee samay référence mooy alquran képp kooku poson la bu nekk ci diine ji ndax alquran képp attewul diine ji. soo waxee ñu ne la non loolu da nga bëgg a tuumaal yàlla ne waaw yàlla téereem bi dafa manqué mais ku la wax loolu yàlla téereem bi xaaju la manqué. Mor mii di caméra Diallo la sant boo demee ci téere bi doo fa fekk Mor Diallo
mais est-ce que dafa tekki ne téere bi dafa manqué? am na loo xam ne doo ko fekk ci téere bi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yàlla jox téere bi ba noppi mu jàngal ñu téere bi. am na ci loo xam ne nii moom ci boppam la ko yàlla jaare ci moom direct yenkewal ko mu wax na ko mu nekk sunnaam, wax nañ ko ci waxtaan wi weesu. ba tax na ñoom coraniste yi di pombiteer yu nëb yi nekk ci diine ji faaw ñu koy fàttaliwaat ne pombiteer yu nëb lanu yu nekk ci diine ji, xalaat bu bon lañu am ci diine ji. waxoon nañ ci waxtaan wi weesu seen cosaan. waxoon nañu ne alquranul karim seen xel lañ koy firee. ñoom dañoo weddi tafsiru alquran yi ne gëmuñ ko ba noppi ñoom ñuy tafsir alquran. xam nga loolu mooy contradictoire bu doy waar. contradiction bu doy waar moo nekk ci ñoom. maanaam yow nee nga ñi firi alquran jiitu la doo dégg seen wax gëmoo leen, yow tey nga toog di bëgg yow di ñu firul alquran yow ñu gëm la yow. est-ce que xel nangu na loolu? alxuraan yow mi ñu naan demal direct nga xoolal ko sa bopp, mais ba ci ñi jàng français traduction yi ngay dem yoo xam ne nit a ko traduire. coraniste yi jàng tubaab yëpp dañ leen di yebal ci traduction. léegi yéen ñin yebal ci traduction français ngeen dem di xool benn aaya lu muy traduire, xamoo ne nax nañ leen. ndax ki la yebal foofu nee na moom gëmul ñu firi alxuraan ci arab lu ko jiitoon. moom nee na gëmul tafsir yëpp, nee na ay nit a ji wax seen xalaat rek. waa léegi alquranul karim ki la ko traduiral ci français kan moo la wax ne defu ci xalaatam? léegi nga dàq traduction bu arabe bi, léegi nangu traduction bu français bi. est-ce que yéen a ngi jëfandikoo seen xel? yéen ñi ñuy yebal ne tubaab ngeen jàng dem leen. te li ci métti mooy gis naa yenn ay nit ñun ñooma bokk nañ ci ay jàngkat tubaab lañ. maanaam yow ñu ngi la naxee demal ci aaya sàngam, boo demee ci suura sàngam da nga fa fekk wax ji lii la yàlla wax, nga dem jël ne effectivement ñu ngi lay nax. ndax kooku ñoom ci seen diine ji ñu yor, diiney coraniste jooju ñu la dugal, seen diine ji dafa dàq tafsir. nee nañ alxuraanul karim tafsir ay nit a ko def. alxuraan naasix ak mansuux amuñ ci. loolu yëpp waxoon nañ ko ci waxtaan wi weesu, dañ ciy jaaraat soog di ñëw tey fi ñuy doore. dañoo gëm ne tamit hadis nekkul fu ñuy jëlee àtte ci diine. alxadiisu laysa masdaran li tashri'. dañoo gëm ne hadis nekkul fu ñuy jëlee pour yoonal dara ci diine. alxuraan képp, alxuraan point. alxuraan point. alxuraan point kay waaw. am na ku la gën a yegg moom danaan yàlla point. mooy li ma wax rek, kii day ñëw naan alxuraan ak képp sunna point, kii ñëw ne la alxuraan point, keneen ñëw ne la yàlla point. waaw ñun moom ñu ne charia point. waaw loolu moom moo noppale, charia point. charia nag moo jàngale alxuraan, maanaam li jàngale charia alxuraan la, sunna, waxu borom xam-xam yi, fuqaaw yi. waaw loolu moo jàngale charia. ñun moom nañu nekk ci charia rek li ñu mag ñi tegoon incha allah. waxoon nañ tamit ci seen cosaanu sosu wane ne philosophie bi, xalaat bi jamono yenent bi, ay nit ñu accusé yenent bi ka dafa séddale te maanduwul. dafa séddale te maanduwul ci xare bu nu jógee woon. ñooñu ñooy cosaanu ñi ñuy tuddee xawaarij yi, cosaanu ñi ñuy tuddee alxawaarij, nga xam ne ki nga xam ne moo gën a fës ci ñi ñu leen di delloo mooy Zul Xuwaysara at-Tamimi. moom moo tuumaaloon yenent bi ne ko li mu séddale maanduwu ji. ñooñu nag nga xam ne ñoom lañ askanale ci jëmm jooju ñu tudd muy xawaarij yi, mooy ñi njëkk a jëfandikoo xalaat bu mel ni xalaatu coraniste yi nii. mooy xalaatu dem ci alquran direct di fa jël ay at, dàq ay xadis yu bari ci seen pas-pas yi ñu dàq ko. loolu cosaanu xalaat bi la, mais jëmm yi ko jëmmal loolu ginnaaw bi la. waxoon nañ ci waxtaan wi weesu tamit
ki nga xam ne moo njëkk a fës ci ku sànni xadis yi ngir ne nañ jëfandiko ci alquran kese di ci jëlee ay atte mooy Ibrahima Nidam. Ibrahima Nidam mi ngi gane àdduna 750 mi ngi gane àdduna 750 wala Ibrahima Nidam bokkul ak Ibrahima Nidam mi ngi gane àdduna 160 ci hijriya nekk 185 jamono ji ñuy tuddee ahdu abbasiyin moom moo tàmbalee 750 jàpp 1258 750 mooy période boobu noonu yëpp moom ci biir 750 yi 777 la gane àdduna 777 160 bi mooy hijriya mooy gàddaayu yenent bi diggante 160 jàpp 185 diggante boobu la dund moom Ibrahima Nidam ñu ko doon wooyee Ibrahim ibnu Sayyar ibnu Hani an Nidam al Basri ci Basra la ganee àdduna moo njëkk a woote xalaatu nañu dem direct ci alquran bàyyi fi xadis kon xalaat bi yàgg na depuis 777 la am ay nit ñu tàmbali woona indi xalaatu nañu dem ci alquran direct bàyyi fi xadis gannaaw yenent bi téeméeri at ak nangam yenent bi bàyyeekoo na fi ba am téeméeri at ak juróom mbenn fukk xalaat bi tàmbalee juddu xalaatu nañu bàyyi alquranul karim wala nañu bàyyi xadis dem ci alquran direct xalaat bi am jëmm ju ko jëmmal incarné ko tàmbali di ko défendre mais lu jiitu jëmm ji muy philosophie bi nee naa la yàgg na ci xawaari ji ci ñi lànkoon a jaayanteeg Seydina Ousmane ak ba ray ko ray Seydina Ali ñooñu xalaat bi ci ñoom la doore woon di jëfandiko ci alquran direct di ci génnee ay xalaat yu juyaloog njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye boo ñëwee ba ci vers 777 nag ci la Ibrahima Nidam mi ñëw woote sànni xadis wala bàyyi xadis yi dem ci alquran direct waxoon nañ ci loolu gannaaw bi am na ñu ñëwaat ci ginnaaw bi gën koo jëmmal ñoom itamit ñëw woote ne nañu dem ci alquran direct ku ci mel ni ki Ahmad Khan nga xam ne mi ngi gane àdduna 1817 génn àdduna 1898 firi na alquran mais alquran ji mu firi yëpp ci xalaatam la ko firi mooy comme li dal quran ni sii rek jël alquran di ko firee seen xalaat ba ci seen julli gi ñuy julli naan mi ngi ci alquran waxuñ benn dëgg nekkul ci alquran ay ñaari rakk yàlla waxul fenn ci alquran julli leen ñaari rakk loolu seen xalaatu bopp yi ñu am la yoo xam ne jël ay ay interprété ko nu mu leen neexee te seen julli gi sax dëppoowuñ ci julli gi nan la tëddee loolu dëppoowuñ ci yooyu yëpp danañ ci dikk bu ñu gënee xuus ci waxtaan wi bii du doy danañ ñëwaat troisième partie bi bu soobee yàlla tey danaa am lu ma indiwaat waaye danaa ñëwaat kon Ahmad Khan moomu firi na alxuraan dàq ci biir li ñuy tuddee polygamie mu dàq ko ci biir alxuraan jëm firi tamit wala tafsiram bi mu def ci alxuraan mu dàq ci jinneeg malaak ay yi ci wax yëpp mu interprété ko neneen num ko neexee gannaaw bi Ahmad Khan moom génne àdduna Abdullahi Jakralawi mi ngi gane àdduna 1830 ci Pakistan génn àdduna 1914 moom itamit ci ñi jëmmalaat xalaatu coraniste yi la bokk 1830 ci ñi jëmmalaat xalaatu coraniste yi la bokk mi ngi dooree doon jàng xadis gannaaw bi mu jàngee xadis ba sori ci la dem ba ci biir njàng mi mu réer te continué wul njàngam ma gindeeku xam nga koy jàng li ngay jàng mokkagul nga dagg fa njàng ma musiba la loolu moo dal Abdullah
Lawi mii nekkoon Pakistan moom it ci la mujj daal ne xadis yi gannaaw mi ngi jàng moom am na ci loo xam ne dese naa leer ci moom day jël xadis se ko ne le léegi daal mi ngi woote direct nañ dem ci alquran ci la créé benn kuréel tuddee ko ahlu dhikri wal quran ci la wootee ci wooteem boobu ak kuréelam boobu noonu le ne alquranul karim huwa al masdarul wahid li ahkaami sharia ne moom mooy benn téere bu ñu war a jëlee àtte sharia yi te sharia bi xam ñun ñu nekk jullit ñu nekk ci lislaam sharia boobu moom alquranul karim benn source la ci biñ ciy jëlee àtte sunna nekk beneen source et cetera ay source la waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci biir alquran waxuñu lépp bu ngeen di ngéntee ray leen xar ñun jullit ñi dañ koy def mais nekkul ci alquran coraniste bi xëy na moom nee na ngénteem du ray xar mooy wane ne diineem bokkul ak ñun sunu diine ni ñuy jullee néew bu génne àdduna dañuy kàbbar ñeent kàbbar yi noonu du noonu la ñuy jullee néew nekkul ci alxuraan mais coraniste bi nee na moom du jullee néewam mooy wane ne bokk ñu diine bu maanaam jarul ñuy sonn nañ xam ne ñoom dañoo nekk ñu infiltrer l'islam nekk ci biir di woote wane ci l'islam la ñu nekk seetaan naa ci rek ci asoru ki leen représenté nekk fii man du ma ko yërëm du ma tudd sax nag turam dama seexlu di tudd turam sax maa ngi gis ñenn ñi di wàcce ci naan waaw da nga war a dem nga débat ak diw ku ma seexloo tudd turam nu may toog di débat ak moom am na ñoo xam ne nii boo seexloo tudd seen tur da ngay jomb toog ak ñoom ndax faasix lañ da nga leen jàppee faasix wala yaxilu lahu suxbatu faasixin wala mujalasatuhu Laxdari yu bii ñu njëkk a jàng ci daara ji daf nu jàngal ne daganul ngay ànd ak faasix daganul ngay toogaaleeg moom lu dul ci lor koo xam ne faasix nga ko jàppee sëñ bi mi ngi nekk féeteerlu ci li mu nekk booy toog di débat ni da nga yaakaar ne boo débat ak moom da nga ko tegal ay argument yoo xam ne nii dana ko mën a génnee ci li mu nekk wala mu convaincre la nga bàyyi ko ca la mu nekk waaye koo xam ne ni boo waxoon fii ba téeméeri at boo toogee ak moom du tee mu continuer nekk ci dërkiisam googu mu dërkiis ci caaxaanam yooyu noonu la mu nekk léegi ñoo la demal nga toog ak kooku mais looy toog ak moom keneen koo xam ne tamit maanaam beneen bi booy débat ak ni day fekk ngeen bokk ay source nga mën a débat ak moom ne ko kat ñun diine jii ñu bokk nii boo demee ci téere sàngam xadis sàngam aaya sàngam nangam lii la ci wax moom mu indi ne déet waxuñ ci loolu lii lañ ca wax waaye koo xam ne yow nee nañ la kaay nga débat ak moom booy débat ak moom ne ko yenent bi nee na mu ne la teg ko fële te yow sa référence yenent bi da cee bokk kooku booy débat ak moom foo koy teg est-ce que nit ñi ñu ngi jëfandikoo seen xel wala boog ñi wax naan kaay débat ak ñoom mooy ñi nga xam ne convaincre na leen ñooñu laa bëgg a convaincre nag buñ ma dégloo ñu dellu si mais ñenn ñi dama séexloo tudd seen tur sax bay toog ak ñoom mais léeg-léeg ma yem ci seen yenn wax nag yem naa ci waxam barki dem boo njaay ñu koy laaj ci génne asaka mu ne génne asaka daal yàlla lim ci wax moom lu leer la mooy salaire boo ko jotee loo mën nga génne ko ci loolu mooy asaka ndax yàlla nee na ci alquran wa aatu xaqahu yawma xasaadihi na ngeen jox miskin ni seen àq bis bi ngeen góob bis bi ngeen góobee yasalunaka maada yunfiquuna qulil afu mu jël aaya boobu tamit ne yàlla dane yenent bi bu la gaa yi laajee lan la ñuy dépensé ne leen nu ngeen ko manee defe naa noonu la ko waxee nu ngeen ko manee maanaam asaka ji daal moom amul ni muy toll lii nga am génne ci lu toll ni mu ne déedéet asaka daal noo ko manee rek ngay def xam nga kooku sëñ bi mi ngi jàngale lu dul lislaam léegi yowma xasaadi yi maanaam bis bi nga góobee léegi ki ami xar nag moom kañ lay génne asakay xar xamoo ne am na ci lislaam léegi kooku kañ lay génne asaka te nekkul ci kaamil bi asakay xar asakay nag asakay gëlëm léegi boobu kañ nga koy génne asakay or nekkul ci alxuraan asakay or bi ñu takk dañ koy génneel asaka xaalis dañ koy génneel asaka mais yooyu noonu yëpp sunu borom digle na tabaraka wa taala nañ génnee azaka ci alquranul karim mais détail yu nan la ñuy génnee azaka ci or ak ci xaalis yeneen ti benn ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam ñun jullit ñi loolu suñu référence la waaye koo xam ne boo ne ko yeneen bi moo wax ni ñuy génnee azaka mu ne man gëw ma ko léegi kooku après débat bi ban sens la te ay nit ñu asaru lañ yoo xam ne ñaan yàlla mu gindi leen delloo si leen léegi nag damay tudd ci ñoom rek ñaar te ñëw ci yenn aaya ci alquranul karim
yoo xam ne danañu defalaat benn buntu laataa may ñëwaat seen pas-pas yi ndax wax naa leen ne pas-pas yu bona bon la ñu am yu bona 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 bon wala iyaadu billah la ñu am pas-pas yu bona bon la ñu am ki may njëkk a jël ci ñoom mooy mën naa doyloo sax kenn ba beneen jataay ma ñëw ci ñeneen ñi ci lu gën a yaatu beneen jataay ma ñëw ci lu gën a yaatu muy ki ñuy tuddee Rachad Khalifa image am moor dang ñu ko wana Rachad Khalifa dig ñu wan image am mi ngi gane àdduna 19 novembre 1935 génn àdduna 1990 égyptien la bu gàddaayee Égypte dem dëkk Amérique Amérique la continuer njàngam ba am diplôme nekk spécialiste ci domaine biochimie mooy li ñuy tuddee kimia en 1959 gannaaw bi la mujj dëkk Amérique bi mu fa demee jàng ba am lijaasaam ba def ba nekk ku spécialisé wu ci wàllu biochimie mujj gi la dëkk Amérique moom Rachad Khalifa mii égyptien la fa la jógee dem Amérique jàng ba am lijaasaam mujj fa dëkk mu nekk nag ku daan gëstu ci alquranul karim rawatina chiffre bii di 19 da cee am yu bari yum ci daan génnee ci alquran 19 mais mbir mi fi mu ko yóbbee fan la mujj mooy wooteeg yonent ne yàllaa ko yónni moom waa ji maanaam ci ñi jëmmal xalaatu alquran képp point ngóor si ci la bokk moom gëstoom yépp ci alquran rek la ko yemale foofu tamit lay woo nit ñi di leen ci wax ay wax traduire na alquran ci anglais wata traduction yi mata tey maanaam Rachad Khalifa ku yor traduction alquran anglais xoolal ki ko traduire nu mu tudd bu dee Rachad Khalifa jàppal ne poson la maanaam ki ko traduire ku daan woote ak yenent la bal yamu ca de danañ ci ñëw léegi weddi aaya ci alquran am na aaya yu mu wax ne ci alquran yooyu wérul moom mi traduire alquran ci anglais mujj na am benn jàkka foofu ci benn dëkk bu nekk ci Arizona defe naa Tucson lañ ko tuddee dëkk bi mi ngi ci Arizona mujj na fa am jàkka ju muy jiitee di fa defee ay waxtaan moom Rachad Khalifa boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale sharia sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam attaqué nañ ko attaque yu bari dal ci kawam ci yim daan wax ndax lan dafa xëy rek déclaré ne sunna du lu muy jëlati sànni na ko ca àll ba léegi daal moom sunna nekkul fu ñuy jëlee dara ci sharia waaye daal alquran doy na sëkk delluwaay ci shariatul islam mbir ma yóbbee ko mu nekk ca loola nekk ca ba xëy bis ne daal saar bii di suratu Ali Imran laaya 81 suura 3 verset 81 mu nekk ci yàllay wax moom la moom mooy yonent bi yàllay wax foofu ne wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataynaakum min kitabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminanna bihi aw la tuuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin
yàlla la mu waxoon yenent yi ne leen dana am yenent bu ñëw seen ginnaaw kóllëre gi mu fasanteeg yenent yooyu noonu le ne yenent boobu dana ko jox benn téere ak xikma muy dëggal yéen li ma leen jox yéen yenent yi ndax kooku bu dikkee di ngeen ko gëm dimbale ko da ngeen ko gëm jàppale ko ñu ne waaw buñ ko fi fekkee danañ ko gëm jàppale ko yàlla ne maa ngi leen di seedeloo ne man tamit maa ngi seede ànd ak yéen ci loolu mu ne moom yenent boobu di rasulul misaaq mu ne moom la moom mooy rasulullahi bi nga xam ne mooy rasulul misaaq alquranul karim yamul ci loolu mais mu woote ne alquranul karim daf ci am ñaari aaya yoo xam ne ni bokkuñ ci muy laqad jaakum rasulun min anfusikum ba ci wa huwa rabbul arshil azim mu ne aaya yii nii dañ ko dugal ci alquran mais aaya seytaane la yoo xam ne nii bokkul ci alquranul karim ndax lu tax ñu dugal ko ci mu ne min ajli tamjidin nabi maanaam dañu bëgg a sellal yenent bi moo tax ñu dugal ko ci biir alquran mais bokku ci mu ne ñaari aaya la yoo xam ne dañ ko dëxañ ci biir alquran dugal ko ci waaye bokkul ci alquran loolu moo ko yóbbee mu topp ay chiffres boo demee ci saar bi verset nangam boole kook année bi ma amee lii année bi ma ganee àdduna nga boole leen topp yooyu ci xalaat yooyu noonu ba mu yóbbee ko ne boo boolee yooyu yëpp ci ay chiffres li muy wane mooy man maay yenent bi ñëw ci mujjug jamono maanaam man maay yenent bi yàlla doon wax ci suuratu Ali Imran ci laaya 81 kooku ci wooteem boobu la nekk ci alquran kese moom li muy wax yépp ci alquran rek nee na xadis kenn du ko jël ci loolu la nekk di dund Amérique ba 31 juin 1990 lañu ko boom lañ ko faat benn américain noir moom moo ko jam waxtu fajar la ko fekk ci jàkkaam jooju mu tabaxoon ci Arizona di fa jullee fa la ko fekk foofu la ko jamee noonu la ñàkkee bakkanam kii kenn la beneen yoon dana ñëw ci ñeneen ñi comme Ghulam Ahmad ak ñeneen ñu ko jiitu woon danañ ci ñëw di tax ma indil la kooku del siwaat nag ci ginnaaw pour waxaat ak sama bopp ak samay mbokki jullit mooy xamal la ne xalaat bi nekkul Sénégal gii la toog rek ay nit di ko wax mais xalaat bu yàgg la ñi ko doon woote tamit kenn ci ñoom ñii kii ma tudd nii fan la mujjee na jógee ko ci alxuraan point léegi ñëw nag ci yenent la far ne moom yàllaa ko yónni sax nag yamu ca waaye mu weddi laqad jaakum ne bokkul ci alxuraan tax laqad jaakum mooy ñaari aay yi ñu mujjee gis bi ñuy dajale alquranul karim mooy ñaari aay yi ñu mujjee gis alquran amul lu ci nekk lu ci bokkul waaye nag ci seen biir diine ji wuute ji ñoom quraaniste yi quraani yoon yi tey boo laajee ñenn ñi waaw laqad jaakum bokk na ci alquranam déet ñu ne la waa bokk na ci kii bokk ci ñi jëmmaloon seen xalaat bi moom ne bokk ci moo lay wane ne ñoom seen biir diine ji sax tënkaguñ dara waxoon naa ko ci waxtaan yu weesu naka la nit nag di duggee ci diine joo xam ne diine ji sax tënkagul dara alxuraan dafa manqué keneen ki ne la mat na yàlla ñu yàlla musal sax di tudd baatu alxuraan di ci teg manqué waaw yàlla ñu si yàlla musal waaye seen asoro gi am na ci ñoom ñoo xam ne nii foofu la yegg léegi bala ñu ñëw ci seen pas-pas yi yeneen pas-pas yi soog di del siwaat beneen yoon nag ci seen xalaat beeg ñeneen ñu ko jëmmalaat pas-pas yi ñu am ci julli danañ ci ñëw waaye dañuy ubbee yennati aaya yoo xam ne nag aaya fàttali ñi nekk ci biir lislaam la ñu mooy ci lislaam jaare ko ci njàngaleem yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi patron diine lislaam ji mi yàlla teg ci moom mi yàlla teg ci loxoom diine lislaam
mu jàngal nu ko. fàttaliwaat sama bopp ak samay mbokk ne l'islam munuñ koo xam sans yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. l'islam ku ko jàng génnee ci yenent bi ëllëg yàlla dana la duma. nañu dem suratul ahzab laaya 66 sunu borom mi ngi fay wax ne yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaari yaquluuna ya laytana ata'na allaha wa ata'na rasul. allahu akbar. nee na yawmal qiyaam danañ jël aw ni tàbbal leen biir safara di ëlbati seen kanamee ca biir safara ña nga naan yow sunu borom aka neexoon bi ñuy dund ñu topp yàlla topp yenentam donte nee nañu gëm nañ yenent bi waaye yenent bi li ñu gëm ci moom mooy alquran li mu jàngale ci alquran. gëm naa yenent bi waaye daal lu mu waxta newal ci alquran gëwuma ko. lu tax mooy alquran gannaaw yenent wala xadiis yi gannaaw yenent bi la. dellu leen ci émission daayira bii passé ñu ko seetaanagul woon ñu seetaan ko leeral nañ ci alquran gannaaw yenent bi lañ ko dajale. leeral nañ ko foofu ngeen seetaan ko di ngeen comprendre ne gaa yi ci ay caaxaanu kese la ñu nekk. ndax ni nga gëmee alquran ne téere la bu bàyyeekoo ci yàlla xadis tamit noonu la ñëwee nekk wax ju bàyyeekoo ci yenent bi. saxaaba yi ñoo dajale alquran saxaaba yi ci seen ginnaaw lañ dajale xadis jeex ñoom dañ daan bind comme nañ doon bindee alquran mais jotu ñoo am temps di ko dajale. yenent bi tamit alquran daf ko doon bind waaye jotuloon am temps bi muy dund dajale ko ba ci xilaafa Seydina Abubakar lañ soog di dajale alquran li tudd kaamil nekk ci diggante ñaari fegg nii. loolu yenent bi dund na ba génn àdduna kaamil bu tudd kaamil dajale mboolem aay yi nii nga koy téye sa loxo amutoon. wax naa ko ci sama fin wu émission bi passé daayira bi ma ne leen coranistes yi nañ ma leen poser question bi te c'est important mooy yéen téere bii ngeen wax ne moom ngeen gëm muy alxuraan téere bi lan moo leen wóor ne moom mooy alxuraan bi waxu yàlla nuñ ko gëmee. téere bi am na 1400 ans yu teg ak tey yow nga ñëw juddu barki dee moo njaay gi amagoo 50 ans wala 60 ans ñëw naan yow loo wax ci téere bi lay dellu ndax moom doo nga mooy waxu yàlla. maanaam yow ban source maanaam foo jëlee lu la wóor ne téere bii mooy waxu yàlla. loolu bu leeree boo leen posé question boobu di nga xam ne ci caaxaanu keese la nu nekk. ndax téere bii ñu yor man ma yor ko ñeneen yor ko gëm ne mooy waxu sunu borom tabaaraka wa taala man li tax ma gëm ko mooy dama juddu fekk samay baay ne ma mooy alxuraan samay maam ne ma mooy alxuraan ñooñu seen maam ne mooy alxuraan ma génn Sénégal biti Sénégal foo dem ñu ne ma mooy waxu yàlla man ci loolu laa sukkandiku gëm ko waaye fekkewu ma téere bi muy wàcc gisuma Jibril wàccewu ko ci man. ñu ko gëm ñëpp dañ koo gëmee dégg nañ waaye yow nga gëm alquran ci dégg nañu ne waxu yàlla la nga gëm ko léegi xadis nga ne mënoo koo gëmee dégg nañu ne waxu yenent bi te alquranul karim bi yenent bi di dund dañ koo bind denc bàyyi gannaaw yenent bi lañ chargé mission Zayd ibn Thabit moo nekkoon di def recensement lañ def ci alquran dégg nañu diw ne am na lu mu yor ci alquran ñu dem jël dégg nañ diw am na lu mu yor ñu dem jël dajale ko lii dañu koo nettali ñu gëm ko. nee naa ñoom ñi leen gën a logique sax mooy ñi gëmul alxuraan bu fekkee logique rek la ñuy wax ñoom comme logique bi ñu tuddee logique te léeg-léeg nit di wax logique te fekk moom moo logiqueul waaye lim naan logiqueul loolu logique na maanaam ñi ne gëmuñu alxuraan ndax du waxu yàlla yàlla amul wax ñooñu ñoo gën a logique coranistes yi nga xam ne nee na ñoom gëm nañu alxuraan ne waxu yàlla la waaye gëmuñu xadiis yi ne waxu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam te même niñ dajalee alxuraan noonu lañ dajalee xadiis moo tax ma leen di tuddee ay njugub yi jaaxaan di tuur ndox rek seen bopp la ñu tooyal kon yowmal xiyaam yàlla dana duma nit te li tax mu duma ko mooy ñàkk a topp yàlla ñàkk a topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñàkk a topp gi kat mënoo ne da ngay topp yenent bi wax gëmoo ko mënul nekk di layoo ka waaw dañoo dugal ci xadis yu wérul mais Buxaari yi sëñ bi ponkalum nitu yàlla la Muslim ponkalum nitu yàlla la maa la ko wax jomboon nañoo fen jomboon nañu wax lu dul dëgg bi ñuy jug ngir liggéeyal lislaam liggéey bu toll ne seen téere yii ba ci Muwatta bi ko jiitu imaamu Malik sëñ bi kan moo ko gën a doon ponkalum nitu yàlla juddoo ci keppaaru
Madinatul Munawwara la gane àdduna màggee fa jànge fa nga xam ne boobu yàqute amagul ci ñuy waxal yenent bi lu mu waxul ci la jug moom dem di dajale xadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggante li muy dajaleeg jëfe ko ak li muy dajaleeg ñàkk koo jëfe ndax lim fekk waa Madina di ko jëfe mooy gën a dëgër ci moom ka li mu wax ne wax nañ ko yenent bee ko wax yooyu beneen débat la muy amalu ahlul Madina ni mu ci meloon ak xadiis Buxaari ñëw topp mbooram Muslim ñëw topp mbooram nga xam ne Buxaari nee na téeméeri junniy xadiis yu wér mokkal na ko téeméeri junniy xadiis yu wér mokkal na ko te ñooñu tëbuñ rek di dem ci n'importe qui mu leen di wax mais nit ku wóor ku dëgg ku jub moo neel naan yenent bi nee na ñu gëm na yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen ko ñoom Quraanis yi seen sant yi ñuy wax ne noonu la ñu sant nuñ gëmee ne seen sant yi noonu la ñu sant nan lañ ko gëmee dañoo fekkee seen bésu tudd te damay teggi na laaj bi rek boobu ba léegi de laaj bi boobu ba léegi dama koy teggi dal naan leen seen sant yi moom fu mu jógee ak nuñ ko gëmee ay waay Samba yow daal judd nga rek ñu ne la nangam nga sant ñi la ko wax nga gëm leen ne nangam nga sant foo dem ñu ne la noo sant nga ne nangam te dañ la ko wax rek nag sa papa ne la maay sa papa sa yaay ne la maay sa yaay nga gëm ko te da ngaa màgg kat xàmmee leen de ñu wax la ko nga gëm ko waaye léegi yow noo gëm mën a gëmee sa sant yi weddi xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi seen caaxaan yi waay sunu borom nee na ci suratu nisa laaya 115 suratu nisa laaya 115 wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira sunu borom nee na képp ku mooy yenent bi képp ku wuuteeg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi nga xamee ne njub leer na ci yow nga topp yoon wudul yoonu ñi gëm yàlla ëllëg yawmal qiyaam sunu borom tabaraka wa taala dana la dugal safaraw jahannam laa yi kat mi ngi wàccoon ci ñi gëmut yàlla de gëmuñu yenent bi waaye al ibratu li umumi lafdi laa bi xusuusam aaya bi boo ko jëlee nga taawi ko day duggaale ci ñii di weddi xadiisu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom nee na képp ku wuuteeg yenent bi gannaaw bi mu indee dëgg nga wuuteeg moom yenent bi mënul ñëw dundu sëñ bi 63 ans 40 ans yàlla yónni ko 23 ans muy wax nga ne waxam yooyu yëpp benn dong moom moo ci wér mooy alquran kese ku la ko wax kan moo la ko wax alquran jii ngay wax ne moom moo wér ne yenent bee ko wax ku la ko wax kan moo la wax ne alquran jii yenent bee ko wax ah waaw ku la posé maanaam bu ñu waxee même wax ji rek nañ leen laajaat même question bi yéen lu leen wóor ne alxuraan jii ngeen di wax nii moom yeneen bee ko wax ne yàllaa ko wax lan moo leen ci wóor waaw laaj boobu bu tàbbee ci ñoom ne danañ wane ne ñoom dañoo génn géewu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen bànneexu bakkan képp la ñu nekk Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne dëkk mer ngemb la dëkk mer ngemb la da ngay gis koo xam ne dafay juddoo ci benn gox nekk fa xëy def fam njombe ñu génnee ko dëkk ba fitnaal ko fa mu dem nag benn bërëb xamul nu muy def rek mu xëy tàmbalee woote yëfu boppam loolu tamit nañ ko bàyyi xel dafay am bari na ñoo xam ne ñu ngi génn di woote yenn yi ñuy woote dañoo xajatul fa ñu dëkkoon rek ñu génne leen fa bañ tàmbalee xam ne yëfu iblis la ñu nekk ñu génne leen fañ nekk ci lañ dem nag fee teerlu nag nekk ci yenn yi ñu nekk yooyu it mën naa xam di waxaat ak sama mbokk jullit ji ne nañ wattandiku wuuteeg yenent bi suratul anfal laaya 13 zalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu wa man yushaqiqi llaha wa rasulahu fa inna allaha shadidul iqab sunu borom nee na gaañooñu de sama dumay dal ci kawam li leen ko yóbbee mooy shaaqullah dañu wuute woon ak yàlla wa rasulahu ñu wuuteeg yenentam bi wa man yushaqiqi llaha képp ku wuuteeg yàlla wa rasulahu ak yenentam na nga xam ne fa inna allaha shadidul iqab ku tar mbugal la moom sunu borom te wuuteeg yàlla mooy mu ne la yenent bii du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax maa ko wax
nga ñëw ne non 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 waxam yi moom gëwma ci lu dul alxuraan ndax xadis yi ay nit a ñëw rek wax na ko. xoolal ñàkk teggin ko ay nit a ñëw rek wax na ko. alxuraan ji tamit ay nit a ñëw rek wax ñu ko salon yow waaw ay nit a ñëw rek nañu lii mooy alxuraan. alxuraan joo xam ne yonent bi génn àdduna fekk ñu bind ko ci ay bant ak i yax ak i nangam ak nangam ak nangam ñu jël bant yooyu ki yax dajale ba indi lu tudd téere ne la mooy alxuraan. effectivement mooy alxuraan téere bii mooy alxuraan dëgg la bàyyee ko ci sunu borom. waaw yàlla dimbale nañu ñun julli ci Sénégal yi mag ñi am ñëpp amuñu werante ci téere bi mooy alxuraan mooy waxu yàlla comme jullitu àdduna bi niñ ci mel. alhamdulilah foofu dëppoo nañ ci Qur'an si ne waxu yàlla la alxuraan. problème bi mooy ñun source bi nu jëlee ne alxuraan waxu yàlla la même source bi lañ jëlee ne hadis yi Bukhari waxu yenent bi moo ci nekk. Muslim waxu yenent bi moo ci nekk. Abu Dawud waxu yenent bi moo ci nekk. Ibnu Maaja waxu yenent bi moo ci nekk. am na lu nu waxal yenent bi te amul seggal nañ ñu ko nañu lii kat dañ ko waxal yenent bi te amul. teg ko ci ay nattuwaay ay balance yoo xam ne nii ñay natt mën nañoo natt la ñu natt dëppoog li am ka mën nañ natt la ñu natt dëppoog la li am mais yàlla du ñu topp ci ñoom maanaam du topp ki def ijtihaad farlu pour dajale xadis bu wér yitte yi mu def yëpp mu def ko balance bi lépp mu teg ko même bu amee ku ko trompé te kooku mu jàpp ne ku dëgg la kooku yàlla du ko àtte ci kooku ko trompé mais daf koy jox dëgg fay ko tuyaaba bindal ko tuyaaba ci loolu moo tax yàlla noppal nañu ci même buñ ñëwee ne nu xadis bi yeneen bee ko wax wér na yoon yi ñuy wéralee yëpp ñu dajee boroom xam-xam yi dëppoo ci ne wér na même bu fekkee boroom xam-xam yooyu yëpp dañoo trompé wu xadis ba buñ ko jëfandikoo yàlla bindal ñu ci tuyaaba ndax farlu boroom xam-xam yooyu yàlla duñu duma ngir ne dañoo jëfandikoo waxu boroom xam-xam yooyu ne wér na kon ñun jullit ñi noppalu nañ ci loolu. ñoom ñaam problème kay mooy ñii mooy coranis yi ñoom ñoo am problème bu rëy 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 problème mu nekk ci diine ji ba noppi lu bari lu julli ñi def yow mënoo ko def yow booy julli ne doo taaya ndax taaya amul ci julli loolu problème bu rëy la booy julli doo liqaam ndax nee nga liqaam amul ci julli loolu problème bu rëy la sunu borom ne bil bayyinaati wa zubri wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun yàlla dafa yónni yenent yi jox leen ay lay yu leer waaye jox leen téere zubur mooy téere wax na ko feneen wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiya as-salihun sunu borom ne wa anzalna ilayka dhikra maa wàccee ci yow alquranul karim li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim maa wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom gis nga yéen ñi Qur'an si naan dellu leen ngeen xool alquran yéen maa ngi leen di yebal ne dellu leen ngeen xool alquran suratu Nahl aya 44 yéen dellu leen ngeen liir ko yéen it yàlla dana yonent bi dama wàccee alquran ngir nga leeralal ko nit ñi ngir nga leeralal leen li ñu wàccee ci ñoom yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam leeral gi muy maanaam daf pour ma gàttalal la ko yàlla dafa wàcc jox yenent bi alxuraan ne ko firil ko nit ñi firil leen ko yenent bi xadisa mi di ñu firil alxuraan jeex na léegi Qur'an si bi ñëw ne la bul gëm yenent bi waxam waaye gëmal sama wax moom it mu ñëw di la firil alxuraan moom maanaam bu ñu yemoon ci aaya bi rek doy na pour tontu Qur'an si wa anzalna ilayka alkitaaba nun yàlla ñoo wàccee ci yow yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al qur'an li tubayyina linnaasi ngir nga leeralal nit ñi firil leen maa la nga xam ne nuzila wàcceef na ko ilayhim ci ñoom wala allahum yatafakkaru ndax ñu mën a xalaat
kon kay alxuraan kese doyul sans yenent bi, ndax yenent bi moo ñu koy firil, moo ñu ko leeral ay yu bari ci alxuraan yenent bee ko firi xamal. boo demee ci kutubu sunna da nga fiy fekk kitaabu tafsir, Buxaari indi kitaabu tafsir. maanaam diggante bi yëpp maa ngi wax ci firim alquranul karim la nekk di wax. yenent bi saxaaba sàngam laaj na ko aaya sàngam lu muy firi, mu ne ko nàngam lay firi. waa léegi yow coraniste bi ñëw ne la non alquran point, nga ne ko d'accord man de léegi alquran moom xaw ma li ci yàllay wax nii, mun la déglul ma wax la ko. nga ne ko téemaa dellu ci yenent bi ndax nee nañ firi na alquran ci yenn aay yi firi na ko, mun la déedéet bu ci dellu, man déglu ma rek. yaa ñàkk fayda di déglu kooku. yow mu tàqale la ak yenent bi nga ne moom bi mu ne moom gëm na ko moom ne la yow sax yenent boobu gëmaale ko, waaye nee na la moom waxam bul ko gëm nga nangu ko. est-ce que yaa ngi jëfandikoo sa xel? est-ce que yaa ngi jëfandikoo sa xel? kon laaye bii rek nekk suuratu naxli laaye 44 dem leen ngeen gëstu ko yor ko. coraniste bu leen bëgg a fontoo rek jël leen aaya bi ngeen jox ko. waaw wa anzalna ilayka dhikr, yenent bi nee na maa wàccee ci yàlla, nee na maa wàccee ci yenent bi alquran ngir mu leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. mbokk yi xadis bi la ñuy tëjee fàttali sunu mbokki julli ñooñu ñëwaat ci seen pas-pas yu bon yi, mais ci lu tënku lay doon. beneen jataay bi danañ ñëwaat ci pas-pas yi, li ñu pas-fas ak li koy dajji, ak ñenn ci ñu tasaare xalaat bi ñu ko tasaare. mbokk yi dem leen ci sunan bu Tirmidhi, ci sunu téere yi la bokk yi ñuy dellu ñun julli ñi. ñoom coraniste yi Tirmidhi yi nee nañ bokkul ci seen téere yi, mooy wane ne seen diine jeeg suñu diine bokkul. Tirmidhi 2664, Ibnu Maaja ci suñu téere yi la bokk, numéro hadis bi mi ngi numéro 12. Masnad bu Daarami ci suñu téere yi la bokk, hadis bi may bëgg a jàng mi ngi fa numéro 606. Masnad bu Imam Ahmad hadis bi mi nga fa, mi ngi ci numéro 17194. hadis bi Miqdaam ibni Maadi moo ko nettali. Miqdaam ibni Maadi moo ko nettali Karib nee na Tirmidhi, Ibnu Maaja, Daarami ñoom ñëpp nettali anil Miqdaad ibni Maadi Kariba qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala hal asa rajulun yablughu al-hadithu anni wa huwa mutakki'un ala arikatihi fa yaqulu baynana wa baynakum kitabullahi fama wajadna fihi halalan istahlalnahu wa ma wajadna fihi haraman harramnahu wa innama harrama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kama harrama Allah. hadis bi doy na ci dajji caaxaanu coraniste yi. yenent bi nee na dafa jëfandikoo xarfu tanbiih ala damane xarfu tanbiih pour def loola attention. ala damane hal asa boo demee ci borom tuxfatul ahwazi mi ngi wax ni hal asa mooy qad qaruba, jege na, balaa yàgg da ngeen gis rajulun jenn waay, balaa yàgg di ngeen gis rajulun jenn waay yablughul xadiisa anni, ñu ne ko yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam woowu mu takkiwoon ala arikati yi, mu sukkandiku nii ci bopp lalam toog nii soonu, ñu fekk ko fa ne ko yenent bi nee na, lan lay tontu? fa yaqulu, mu wax ña ko ne yenent bi nee na, xool leen baynanaa wa baynakum kitaabullahi, man ak yéen yëpp téere yàlla bi moo nekk ci suñ kanam. fa ma wajadnaa fii xalaalan, luñ ci fekk ci téere bi mën a dagan na istahlalnaahu, ñu daganal ko. wa ma wajadnaa fiihi xaraaman xaramnaahu, lu ñu fekk ci téere bi muy lu xaraam ñu xaraamal ko. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam teel ñoo yee nenu ala dama ne wala wa innama xarama rasulu, xam leen ne yenent bi
xaraamal na kama xaramallaahu comme ni yàlla xaraamale am na lool yenent bi moo ne xaraam na te duñ ko fekk ci alquran te loolu xaraam na comme li yàlla wax ne moo xaraam nekk ci alquran hadis bi mbokk yi ñun ñi gëm téere sunna yi ñun jullit ñi ñun ñi nekk ci lislaam Tirmizi yi sunu téere la ci téere lislaam yi la bokk Ibnu Maaja ci téere lislaam yi la bokk Musnad Daarimi Musnad Ahmad ak yeneen téere dama la tuddal ñeenti téere laa la tuddal ci téere hadis yi hadis bi ma nga fa yenent bi doon ñu wax ne ay coraniste dana ñëw maanaam yenent bi xamoon na ne phénomène yi dana am hadis bi bokk na ci liy wane kéemtaanu yenent bi maanaam xamoon na ne dana am ñu tudd ay coraniste ba mu waxoon na ko mooy ñoo xam ne da ngay ñëw ne leen yenent bi nee na indi leen hadis ñu ne ooye tegal hadis fa léegi ñun daal alxuraan a ngi nii suñ kanam lu dagaan a ngi ci lu xaraam a ngi ci yàlla bàyyiwu ci dara jàngale na lépp hadis ñu ne la déedéet sallallahu alayhi wa sallam ne yéen nag maa ngi leen di yee yéen jullit ñi dajeeg ñooñu su ngeen leen waxee sama hadis yooyu ñu bañ naan alxuraan doy nañu point nang leen wax ne leen wala yéen na ngeen xam ne lu yàlla daganal lu yàlla xaraamal lu ma daganal ak lu ma xaraamal même àtte bi la li yàlla xaraamal mooy li ma xaraamal li mu daganal mooy li ma daganal lu ngeen gis ma ne xaraam na fekku leen ko ci alxuraan jàpp leen ne xaraam na ndax lan missionnaire la maanaam ku yàlla yónni dañ ne yonent yàlla Muhammad yónnanti yàlla bi ku yàlla yónni waa ku yàlla yónni kay li muy wax yàllaa ko wax mu soog dina ko wax waaw hadis bi boroom xam-xam yi liñ ci wax bari na waaye buñ ci duggee dafay yaatu te mi ngi mel ne sax sama temps jeex na waaye dama lay tàmbali rek seen pas-pas beneen yoon ñu continuer ko ak ki leen tontu am na ko tudd Ousmane Mohamed Ali dafa am lu ñu wax ci julli mu tontu leen ci tontu bu am solo te tontu bi mu leen tontu yi feeñalaale na ci ñoom li ñu fas li ñuy wax bindkat bi dafa ne wa yujadu aydan ixtilaafatun uxra misla baadin yaqulu anna salaata hiya qiraatu alqur'ani alkarim faqat aw anna salaata hiya al ixsaanu fi almucaamalaati bayna annaasi faqat aw innaha salaataani wa biduni taxdiidi adadi rakacaati walqiyaami walrukuuci walsujud wa biduni tashahudin wa innahu laa wujuda li yawmin ismuhu yawmu aljumcati wala wujuda li salaatin ismuhu salaatu aljumcati nee na ci seen biir ñoom coraniste yi ngay fekk xalaat yu wuute yu bari kii li mu gëm ci ñoom day wuutee kee la mu gëm ci ñoom am na ci ñoom ñoo xam ne dañu gëm ne alquran julli jàng alquran kese la julli am na ci ñoom ñu gëm ne amul ay sàbbaal ak di wax leneen lu dul alquran ñeneen ñi ne non julli nekkul ay taxaw di jàng ay saar julli daal mooy def bien def lu rafet ci nit ñi al ihsaan fil muamalat rafetal ñi ngay jëflanteeg nit ñi ñu ne loolu mooy julli yàlla julli googu la digle waaye taxaw di kàbbar ak di rukon di sujjoot am na ci ñoom coraniste yi ñu gëm ne yàlla santul loolu kenn am na ci ñoom ñu gëm ne julli salaataani ñaari julli la wa biduni taxdiidi adadi rakaat ñaari julli rek moo am la ñuy julli te ñaari julli amul nombre rakk amul ay rukon ni lii la sujjoot lii la amul tamit taaya am na ci seen biir ñoo xam ne loolu la ñu fas am na ci ñoom ñoo xam ne dañ ne amul benn bis bu tudd bisu àjjuma amul julli gu ñuy julli gu tudd julli àjjuma ñu ne loolu amul donte ñenn ñi nee nañ bis bi rek moo am mais julli gi amul seen poson bi nekk fii dégg naa mu wax lu mel noonu di dàq julli àjjuma léegi nag bi mu indee loolu ba noppi nag la ñëw nag di leen tontu moom Ousmane Mohamed Ali hunaka man xaraja fi lmaadi wa man ala nahjihi fi lxaadiri naafiyan wa mushakkikan fi salaati almaarufati kulliyatan wa man yunaadi bi annaha salaataani aw thalaatha salawaat wa dun wa yataallaluuna bi annaha lam yarid
tafsilun fi alqur'ani alkarim wa ana aqulu lahum nahnu la natlubu minkum an tughayyiru fikrakum fa antum ahrarun waxtaaru li anfusikum ma turiduna yawma alqiyama wala nadxulu maakum fi munaqashatin amiqatin la jadwa minha wa innama naqulu liman yasalunana an dalika innana nudakkiruhum bi ba'di al-ayati al-qur'ani al-azim ala qidami awamiri llahi jalla jalaluhu wa tashri'atihi bi salati min qibali abina ibrahim wa millati wa suhufi wa risalati allati nazalat alayhi salam fa hina yaqulu rabbul alamin aw rabbul alamin wa id bawa'na li ibrahima makana al-bayti an la tushrik bi shay'an wa tahir bayti li taifina wal qaimina wa rukai sujud. ñi yem foofu incha allah bu ñu del siwaatee dinañu firi lii nga xam ne wax na ko nga xam ne musiba la gu rëy jullit bu gëm ne julli amul lu dul julli mooy def ay njekk ci seen biir am na ñoo xam ne loolu la ñu gëm mooy wane ne bokkuñu diine am ñu ne noo julli am na waaye ñaari julli dong moo am maanaam ñun 5 julli lañ gëm juróom am na ñoo xam ne ci ñoom ñaar lañ gëm ñenn ñi ne ñoo juróom am na mais ñaari ràkk kese juróom yëpp ñaar la amul julli gu tudd ñeent ràkk Sénégal pas-pas boobu defe naa moom la ñu fi nekk yor ñoom danañ julli normalement juróomi waxtu yëpp xanaa waaye ñaari moom dégg naa ñu koy wax ne ñaari ràkk donc moom la ñu yàlla julli loo mais julli gu nekk ñeent ràkk amul ñooñ ñëpp nag la dajaloo di leen wan ne di leen tontu di wan ne julli nekkul lu bees lu jiitu woon yenent bi julli amoon na yenent bi ñëw suñ borom feddali ko ñu jàngal ñu naka la ñuy jullee incha allahu taala bu ñu del si waatee danañ dëkk ci loolu ci yaatal mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci seen émission axiru zaman ci pas-pas bii di pas-pasu coraniste yi di ñaan sunu borom musal nu ci association malfaiteur bi nekk ci diine ji pombiteer yu nëb yi tamit yàlla seppi leen ci saaku bi di woo ñi nga xam ne ñoom lañ ci dugal nañu tuub ñu dellu si ak génn ngeen géew bi de géew bi moom génn ngeen ci biti dellu si leen delloo si seen xel xam ne lislaam du ay xalaat waaye lislaam ay texte la yu wér yu ñu authentifié te alquran benn source la ci xadis yonent baa ngi fi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem boroom xam-xam yi firi alquran firi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi woowaat ñëpp nañu dellu ci loolu ñi génnoon nekk ci seen pas-pas yi nañu tuub raxasu ci ba set tuddaat baatu seede yi duggaat ci biir géew bi nekk ci biir raawu jullit ñi loolu mooy dëgg de ku leen bëggal jàmm lii la leen di wax te bëggal nañ leen jàmm nag moo tax ñu ngi leen di woo ngeen dellu si waat jërë ngeen jëf ci seetaan bi ba beneen jataay ci axiru zaman wa salaam texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaam